Mon père doo defar sa kanam gi tuuti moom mu la photo bu baax. Photo ma. Mon père yaa su baaxul ma defar. Photo ma. kum naqari lu ma neex laay wax ku ma saaga sa ndey ma El Hadji Diouf seen xol la sedd peut-être bi ma koy dugal léegi. jéego ngir xeex ak moom ca la ñu décidé taxawal opération bu nga xam ne ñu ngi ko tuddee xalaama ndiir bàjjo corona doo fi jaar alors. salaamaaleykum corona bi ñi ngi ñaan ngir yàlla ak yonent bi yàlla bu mu dal benn sénégalais man bëgguma sax mu dal kenn waaye rawatina sénégalais. parce que sénégalais mel nañ noo xam ne comme ci dal ci budeel nga koy def di ko wis nit ñi dañoo bon. Je me suis donné à toi, ouah, regarde mon corps, regarde mes fesses comme ça balance. Tu m'avais dit que tu m'aimais, non? Ouais, les trucs ont aimé comment? Avant toi, j'avais dit ça à Nadège, j'avais dit ça à Lila. Tu connais nous les hommes, non? On dit ça tout le temps, ouais. Hey, tu m'avais dit ça dans un moment particulier. Particulier quoi? Tu voulais que je te dise quoi? Ouais, on s'est rencontrés la première fois, on fait l'amour, tu me poses la question, est-ce que tu m'aimes? Tu voulais que je réponde quoi? Oui, Takam, continue alors de me mentir, pardon. Ouais, je vais te mentir, je vais continuer de te mentir, il n'y a pas de... Ma beauté n'a pas besoin d'ingrédients chirurgicaux. Quand tu es beau et c'est beau. Quand tu es horrible, va tourner les films d'horreur les plus horribles. Ma beauté vit en parfaite harmonie avec le miroir. Parce que le miroir ne ment jamais. C'est comme appareil photo. Tu ne peux pas être grenouille et sortir tilapia. Ma beauté est estimée à 45 gigas. Ouais, selon les grands scientifiques de la planète Mars, ma beauté est riche en vitamines. La jolie baie des tilleuls. Là, je lis une BD, ta gueule. Il y aura demain cet effet sirupeux dans le ciel muni de bleu frais. Il y aura 2 mains sur tes fesses si tu veux, dans 5 minutes à peu près. Et le vent élancé s'en ira sans tonner. Et le vent que j'ai lâché sentira dans ton nez. Monsieur ça, vous exagérez avec ce bazooka. Bazooka? Oui. Quel bazooka? Bah celui-là. Ah ça. C'est pas un bazooka, c'est un bazooka. rappeurs yu bëri xam ne seen problème lan la bëgg gel moro ñu ba ñu jël ay sound ay sabar di sol ay tuba yu caga ay tuba yoo xam su xuur yi ni ñu koy séene xam nga li gën a bon ci àdduna mooy lu bon yàlla dafa si alxuraan xef si jami jawaari ji nit da war nëbb sa mbooloom cër mënoo nekk ngan di góor yor ay ngan di xuur sol téye bu tuuti yëre bu ndaw ay près du corps ay eau mais foofu la góor jën ay geste ci ay yére góor dafa war a pourquoi boo déggee ma naan ay roñ. Ah ouais ok tu parles de Samantha. En fait c'est ma cousine, je suis vraiment con, je t'en ai jamais parlé parce que j'ai oublié. En plus de ça elle a une maladie, un truc un peu chelou. Je crois qu'elle peut rien manger du tout à part du poulet épicé. Wallah billah bébé je me fous pas toi, c'est le docteur qui l'a dit. Tu peux chercher, je crois que ça s'appelle la pouletologie. La dernière fois on était en famille et elle a fait une crise. Pour la sauver lui fallait du poulet mais on en avait pas. Et tu me connais, moi je suis un mec bien. Donc pour la sauver qu'est-ce que j'ai fait? Ben je l'ai emmené manger au KFC hey. Et c'est pour ça qu'on nous a vu là-bas hey. J'espère que tu me crois. Yeah mec, da nga am ñaari option
Option A. nga des Sénégal doo voyage fii ngay des abadan. Option B. B. On va faire l'entraînement à l'effort. Attends, c'est ton téléphone, tu peux te snapper. Allez, mon sang, moi j'y vais, je reviens dans 1 heure. Salam alaikum. Mon père, doo defar sa kanam gi tuuti moom mu la photo ba. Photo ma. Mon père, yaa su baaxul ma def. Photo ma. Jordan, si tu le fouettes encore une seule fois, c'est moi qui te fouette là. Oui, mais m'a dit ta mère la caissière. Chris, pourquoi tu as dit ta mère la caissière? Elle est caissière, sa mère. Elle est caissière, ta mère? Oui. Bah, Jordan, si tu... wallahi watalahi daraje la ilaha illallah muhammad rasulullah feebar boobu dugg Sénégal man Selbé Ndom maa la ko. comme que da ngaa mën a fen lu nu wax nga ne yaa ko xam ta xamoo. corona duggul Sénégal ex wut Sénégal te du laal Sénégal Sénégal dafa am lu ko couvrir. coronavirus foowul de dafa ñëw pour rey nu te balaa mu ni rey nag ñu rey ko kon gars yi wàññi kolante beeg tafante gi ba feebar bi mucc ci ñun te si beneen bi mooy gannaaw moom moo daw ba dugg fii Afrique nañ ko catu ba mu ñëwoon pour rey nu saa yu nu xëyee nañuy wax ci moom di tàmbalee ci moom di jeexalee ci moom bu ñu mënee naan 24 litres ndox par jour nañ ko def ndax mucc ci feebar bi. seen journal comédie la woon ak Via Meles sama gaay abonné partagé commenté ñu ànd ak yéen chaque semaine ci fii ci seen site Via Meles jaa ngeen def ko baax dund leen. Ya pu ku ki pi naar ñaa buñu logu lakk lakki yàpp gi daal buñ lakk Abdoulaye Cag na xaaral ma dem ñëwaat tëdd nag moom mais reyu ma ko ça Caga bu sérieux. Moustache, il est 11h et ton fils il dort encore. Fais quelque chose. Oh, Moustache, tout à l'heure il est sous la douche. Elle est où la moulaga? Il va plus rester d'eau chaude. Il chante, il s'est cru dans The Voice. Fais quelque chose. La moulaga, ta bogota. La moulaga, la moulaga. Oh, Moustache, tu as pas, hein? Tu as 50 ans et tu joues encore à la play. Écoute-moi bien, c'est soit moi ou la play. Fais un choix. C'est mon choix. Mets ta ceinture. Ouh là là, elle commence. Allez. C'est grave quand même. Non mais c'est vrai quoi. J'ai même pas démarré que j'ai... Oh, doucement, oh, doucement. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding. te gis ngeen ne fii gis ngeen 95 ak léegi ñaata la téeméeri at ak nangam te teewul mi ngi ne fang kon bi fi sëñ Tuubaa di ñëw nu mel mbay demal toog kon bi fi mais ba ci lu la dal laaj vidéo rek dafa jar rey nit. ay waay allah ci mbay man ak yow rey nañu nit allah ci mbay. damay dëgg sa xool man kilifa laa ci dëkk bi ah dama fi am ay doom am fi ay jabar man duma reykatu nit est-ce que dégg nga li ma la wax bu baax. Avant de commencer, j'aimerais faire une dédicace yeah, à toutes les meufs que j'ai. Je suis désolé, je vais sûrement en oublier. Wow, t'es prêt? Et y'a Emma, Jade, Louise, Alice, Chloé, Lina, Léa, Rose, Anna, Marwa, Inès, Laura, Myriam, Mia, Aya, Manon, Julia, Lou, Camille, Zoé, Lola, Farah, Lucie, Eva, Nina, Roman, Sarah, Sarah, et puis Sarah, plusieurs Sarah, hey, y'a plusieurs Sarah, la mère et la fille. Je suis même resté 2 mois avec Stéphanie. Et y'a Samantha que j'ai emmené au McDo. Puis y'a Jessica que je confonds avec Mélanie. J'imagine vos têtes quand vous écouterez ce morceau. Y'a aussi cette meuf qui roulait en Volvo. Je me rappelle plus de son nom, je crois qu'elle s'appelait Margot.
ou peut-être Audrey, voilà, je sais plus. Puis il y a les jumelles que j'ai amenées à l'hôtel. Une d'entre elles était fan du PSG. Pendant qu'elle me, je criais allez l'OM. Se raconte pas la suite, photo j'ai trop la flemme.